bi azimatun bi ajrey wa shahidata seeren lahu ñeel ko cheikhu sëriñ bi yow ma wafaati ci bisu faatoom nga bi xayrin ci aw yiw kasirin wi aji bari wa waxadahoo te mu dikko bi xayrin ci aw yiw yaxbituhoo dana ko ñee fii ci moom xayruhoo ku bokkut ak moom li husni zannihi ngir rafetu njortam wa husni xawlihi ak rafetu waxam bi cheikh yi ci sëriñ bi waxu moom sax madd foon ku ñu suul la fii njaareem ci njaareem yen Omar ñaan moomu amoon na wàccuwaay lool fi sëriñ bi fonkoon na ko lool ba faatoo itam wax na ci moom aw yiwu rëy rëy wax na it yàlla dana ko jox aw yiw woo xam ne ku bokkute moom danga ko ci ñee te dara warul ko lu may rafet gu mu rafetoon njort ci sëriñ bi ak rafet gu mu rafetoon di wax ci sëriñ bi moom na nee na ña ngi ko denc sax ci njaareem xaale wax na acheikhu sëriñ bi sëñ bi ne xaraja génn na xomara yuridu di namm ziyaarati sama siyaare wa saada fa te mu firoonte xoroojal jayshi génn armée ba wa kaanata nekkoon ahlu jayshi waa armée ba yaarifoonahoo di ko xam wa yatabiroonahoo teñ koy considéré mooy dañ koy jàppi muy kilifa wax tabatoo te ñu ñeewu bi xorooji yi ca génn nga maaxum ànd ak ñoom waxat dooxu te ñu limaale ko min kibaarihim ñu bokk ci seeni kilifa mu bokk ci seeni kilifa wallahu te yàlla mu dana xam maa la nga xam ne hunaalika nekk na foofee sëñ bi ci bopp moo ko nettali nee na Omar daa jóg bëgg ma aji womat xare bi mooy commandant xare bi kaana nekkoon xëwa moom xaakima Louga di gouverneur Louga idraka ba loolee wa kaana nekkoon na musaahiran di aji gorom leeg li amiri Ndar ñeel kilifa Ndar mooy bu koy wax borom Ndar wali taalika ngir loolu istamaxoo déglu nañu loo ñeel ko fii ci man waaw sëñ bi nee na tubaab bi nga xam ne moo féeti woon Louga booba te moo jiite xarab bi ñu koy jël si sàmma ma dogu na xalaat taxari bi ci sama tumurankeel fa daa fa wawut te ñu jiñanteeg moom fa abaate mu bañ illa dalika ndare loolee wa waafaqati dëppoonteeg xasmuhoo dogoom nga xadarallaahi dogalub yàlla wa qadaahu ak ateem ba nen daa dogu ci ne faawu daal ñu génne ma réew mi mbokki tubaab yi di bërinteeg moom ci loolu mel ne ku bëgg a bañ moom mu dogu ci ne faawu daal moom dañ koy génn rek fekk itam nee na loolu la yàlla dogal waaw ndax ko man bu baax a baax xam loolu mooy sababu man mukk jàmm génn rek wax na ko ci gannaaw bu fekkoon ne yàlla yóbbu ko woon ci yoon woowu dana soppikum nasaraan waa réew mi soppikum nasaraan ñu bokk dem kërug safaan ba noonu la ko waxee woon ci gannaaw nee na woon tam sababu xaybati an allaha araada an anaala min hujjaaha wa an akoona shafihan li qawmi wa an akoona xaadiman fii daw mi leen li sabab tukki bi rek mooy yàlla ci boppam daa am dara jumma bëgg a jox joo xam ne ci tukki bi rek la ma koy joxe ak it bëgg bu ëllëgee maay ramu sama xeet wi ak it liggéey bi ma bëgg liggéey yonante bi man ko fu wéete wéet foo xam naa ko man bu baax a baax xam loolu mooy sababus baatin bi diggante ba tubaab bi nag mooy sababus zahir si xaali sëñ bi nee na wali zalika ngir loolee taala yàgg na mukk si sama sax fi Ndar ci Ndar waxum te ñoom yam zoroona danañu seet fi amri ci sama mbir wa awrada te mu rotal moom sëriñ bi li haza ñeel li aayata laay yàlla ne woon wa id yamkuru fàttalikuy ba muy fexeel bi ko ci yow allazina gaa yi nga xam ne kafaroo wedd nañu li yusbitoo ko ngir ñu tëj la ci benn birab saxal mooy tëj aw yaqtuloo ko wala ñu rey la aw yuxrijoo ko wala ñu génn la wa yamkuroona te ñuy fexe wa yamkuru tey fexe allahu yàlla wallahu te yàlla xayrul maakirina muy gën cee xam way pexe ñi sëñ bi ne li ma tax a yàgg Ndar mooy loolu dañ doon seet saa mbir ba xam nuñ ci war a def te sëñ bi nee na fa nooni yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awa nag moom rek ci xeeti pexe foofu la noonam yi doon aw ak moom itam ci wàllu pexe ndax dañ doon xalaat yett yi ba xam luñ ciy def mooy tëj ko du génn mukk ba muy génn àdduna ak rey ko ak génne ko yett yi moom la noonu yonante bi doon fexe moom itam nee na moom itam ay mbiri loolu ñu doon seet ba xam lu ci mën a am ci yett yi ci ay mbiri bopp moom sëriñ bi moo tax mu ne xaala nee na bay na man diggante goo xam ne yur yi dana namm isbaat yi sama saxal fi Ndar ci Ndar fayu dafa xamante day fi ko ak seeni dëkk ñëw fekk si ko bu ko defee Ndar day fees ba kenn du xam
looy def kenn du xam looy liggéeyee mu ne am ñu ne kon nañ ko rey noppalu ci moom ba amee ñu wax loola ñenn ñu ne déedéet loolu moom ëpp naa def ndax benn boo ko dee jéem doo ko man wala soo ko defoon tam ba àddunay tukki réew mi rayante rek moo fi nekk jàmm du fi am mukk am ñu ne kon nañ ko génn réew mi ñu ne waaw génn gi réew mi day moo ci tane te it fañ ko yóbbu daa war a sori ndax bu fekkee ni soriwut faaw nit ñi daañ ko fa fekk ñu mujj nag far dogu ci loolu génn ko réew mi te yóbbu ko fa sori foo xam ne daanaka jóge fii ci réew mi fekk ko fa dana jafe loo tax mu ne seen xalaat dëppoo ca loola wa fii ci moom nag yàqul lay wax lii ci loolu la sëñ bi di wax naa wa àdd xale te dugal al ilaahu buur bi fii xuloo bi man ci xol yi ña nga xam ne tasababoo sabablu nañu fii naqalihi ci toxalam daaka zamana joojee jamono ixraaji foo génneem nga ilay ku ci nekk rek lam man ci lu baax ne képp ku nekk ci yéen la mu man ci lu baax na koy defal ko yàlla booleel na koy defal ka ko yàlla booleel te jëm yàlla rek tax te yàlla rek tax muy def loolee sàkku ci ngërëmul yàlla ak sàkku ca ngërëmul yàlla